Assalamualaikum, assalamualaikum Nina di kan Ziar. Dengan nama Nyuwin sering Muhammad ini mau di kamar Mariano. Dengan yang kena apa nih kena partai saya jadi ini tentu dengan like. Nak like juga kan kita kami ini gunakan bah. Betul ada sahabat ini dia punya punya bisa berjalan katanya jadi salah begini seri kenapa? Dengan nama Nyuwin sering Muhammad ini mau di Mariano. Bisa kaya khamat dia mau di Abi Bakar, kaya khamat dia mau di Mindan. SB Abbar na xam nga lu bari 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 xew na ci ginaawum te wax deug yalla xamu ci dara lu bari bari xew na ci ginaawum dal wax deug yalla moy lool lu bari sax ba tax nak ki nga xamanteni nak modi Abi Bakar SB wax deug yalla lool moko xawa jaaxal ndax ki nga xamanteni mom modi Abi Bakar wax deug yalla nekkal ni ko xamanteni mom ku bax la am def am ben problème wax deug yalla gorom bi sax wax deug yalla wu jeug sax am rek dako jappé comme rakam wax deug yalla moy la neggor bi japp yi dama tax te xam nga jigen mom ñom da nga musa bañu wu du ko musu ko billah moy la wu du mom musu ko wax deug yalla moy la la batan nak nga xamanteni nak mom modi Abi Bakar xam nga rek dafa ñew ap rek nga xamanteni mu lacc lay dogu mu ne ko supp lay dogu mu ne ko ah mu ne ba mu ne ko antane supp bi sax mu ne ko di yaq mu ne ko denc fi goor wa afay ma mu ne ko denc fi goor dal ñam nga xam mono mo nek legi am djimu fa yaangi ni taw fi jende fi ñetti kilo yapp bu ñene yapp bu ñene ñetti kilo yapp nga ñu après ni taw ko yaam nga taxam def ko rek de yalla mo lu après kim bo ci ko fo non ñu waati la ki nga xamanteni momodi momodi sopu bi ñoo takku ko suba da ci ko ci ko yaam nga taxam mo lolu patan nak ki nga xamanteni ne tak momodi ak patu am lo dem met ko trop trop ap ak nga xamanteni modi anata bu deg lo yepp mu met ko trop trop ap mu ñoo di attaque nga xamanteni modi ni nan mu ne yow man ma la jël wala ki wala pa patu mo la jël ap yoy mu la ko ap mu ne ko yow mu ne ko yow am jël xam nga rek mo do mu ne ko li ngi ma sante ngay def su ko mu ma dakal ci biti ap ki nga xamanteni nak mo modi nata nata nga xam nga rek ap mu dem bon ko ginaaw xam nga rek mo do ta am dal te top ci waaw wax de yalla mo do dem dal wax de yalla mo lay liggey rek da liggey dong wer wer de ngi fek waaw lu kessal na de yalla de ngi rek wer de ngi fek mo ngi tax mo do wax de yalla e ni rek ci mo ne ko do mo ne ko batana es no wax de yalla ñu dal ni commencé na di indi ay flo di indi ay ngaayo commencé indi def ay nono ci kat wax de yalla mo la tembe dal wax de yalla mo lu bon do lay def mo lu mbal kess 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 lay def te wax deug yalla mo teggu kenn pression wax deug yalla mo teggu kenn pression dal wax deug yalla mo na lu mën lay def bu bare après jeexna wa lu mën kess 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 lay def wax deug yalla mo lolu wax deug yalla batam nak ben wax tara te yeen tara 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 billahi mo lolu mata ra et nak ki xamanteni nak mo wadi Abi Bakar esu nak wax deug yalla mo dal xam nga rek du tek pression kenn wax deug yalla man ki xamanteni modi borom borom ten wax deug yalla mo tamit bëgg na ko trop ñi xamanteni modi Abi Bakar bëgg na trop borom borom wax deug yalla tek na ko tek na fu kawé wax deug yalla tek na ko fo xamanteni di gatt ko fu kenn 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 billahi bëgg na ko lool sax lool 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 billahi mo lool patan nak nga xamanteni nak mo wax deug yalla mo lool nek lu de war mu nek lu yébé trop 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 billahi mo lool kon nak dana fala yémi ñu sara bi xamna kon ba benen dana ñaan ngeen gëna abonné té gëna partager vidéo yi té lu té gëna like ndax like yi da tax ñu xam ne ñu bay xel bu baax baax ba tara inshallah rabbi té ndëf lepp ñu ci carte ya inshallah ba gëna séri ci ñu raw wala ben actualité wala ben xew xew yi nga xamanteni ni ni ñi xew fi Sénégal inshallah rabbi ñu fi ak séri inshallah dara dara bu soob yalla kon dina jaje fi ñepp xamna kon ba benen ci yeneen épisode ak ci yeneen séri ak ci yeneen actualité ak si yeneen xew xew yi nga xamanteni ñu ngi ci Sénégal inshallah rabbi ñu ngi ci experience ala dara dara so ya ko dina ga def ni ko ma ko ba benen ci yeneen episode ak ci yeneen série ak ci yeneen actual de ay sa yeneen série dess nga xamanteni ñu waji yeen may na ci ko ñu ngi abonné en plus ñu ngi wëdi partager vidéo ñu ngi wëdi ni di live ndax la live yi dara ñu xamna ni yeen ngi bay xel bu baax baax ba tara inshallah dina def lepp ñu bu so ya inshallah ci kat ñu yalla bu benn série dina raw wala benn actualité wala benn xew xew nga xamanteni ni ñu ngi xam ci Sénégal inshallah bi ñu fi bëgg série inshallah dara du ci ci so bi la ci parti dara kon dina jaay def ñep xamna kon ba bëre ci ñen épisode ak ci ñen série ak ci ñen actualité
ak si yeneen xew xew yi nga xamantene ni mu ngi xew fi Sénégal insha allah di ñu fi ba extérieur insha allah dara dañ ci rek du soob yàlla rek ci fàttali yàlla waaw kon dina jàjjante ñëpp xam naa kon ba beneen ci yeneen épisode ak si yeneen série ak si yeneen ak tàdda day am yeneen série bees tàq ñi nga xamantene ni waa jigéen dina ci kawam en plus dina leen abonné en plus dina leen gën a wéy di partager vidéo yi tamit di gën a wéy tamit di like ndax da loolu da tax ñu xam ne leen yéen a ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax insha allah xam naa kon ba beneen.